ami site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek Pape Alé Niang mi nga xamante ne nag jamono ji delluwaat na fi nga xamante moom mooy ca pavillon spécial ginnaaw bu mu génne rek toll ci ñaari fan rek kii di Pape Alé Niang nag wér-gi-yaramam jamono ji doy na waa trop nag ba jaaxal nit ñi parce que nag ña ngay wax ne rek la ko dal jamono ji rek mooy maladie cardiovasculaire moo ko daal di jàpp mbir mi nu mel nag tiital bu baax askanu Sénégal ginnaaw rek ci suba gi rek kii di Pape Alé Niang nag doon na bind ay quelques textes rek di dankafu Macky Sall ak nguuram que ne mu bàyyi nag fausse information yi nga xamante ne rek da koy daal di joxe que ne Sénégal nag jamono ji ay terroriste nag ñoo fi nekk ba mer ba futt nag jamono ci ñenn journalistes yi nga xamante ne rek ñoom ñooy véhiculer boobule information kii di Macky Sall ak nguuram nag duñu taal yi rek di manipuler nag li nga xamante ne nag moom mooy askan wi moom jamono ji Pape Alé Niang nag dellu woon na fi nga xamante ne nag moom mooy ca hôpital ñu ngi koy ñaanal nag yàlla fëgg boppam delloo ko ci njabootam te wéral ay cëram du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info